parce que moyenne générale 18 en maths ça court pas les rues. Donc il faudrait faire un programme d'excellence, c'est-à-dire CI ba terminal xale yi dëkk Mbour dans la commune di jël premier nekk à l'école primaire képp ko am moyenne 9 mairie da lay primer. Bu fekkee ne c'est au niveau de la 6e à la 3e képp ko am moyenne 15 jëm kaw mairie da lay primer. Seconde terminale ñëpp ñi nga xam ne am nañ moyenne 14 ba 18 mairie da lay primer. Au niveau du baccalauréat képp ko am mention très bien te juddoo Mbour dëkk dans la commune ñu jëndal la ordinateur jox la ko loolu mooy au niveau de l'éducation. Leneen li mooy waxtaan ak waa Eaux et Forêts def un programme sur 6 mois école bi gën a rafet ay fleurs mairie primé ko. École bi nga xam ne ay xaleem ci wàllu environnement ñoo gën a sàmmonteeg mbir mi donc mairie am lu mu ca def. Pour les fournitures balaa école tijji dina fekk mu disponible à la mairie donte benn cahier la par élève wala benn bic par élève dafa war a disponible mais ça ne sert à rien nga bàyyi ba école tollu fenn fii ba sax directeur yi di woote naan fu dotation bi toll nga door a jóg. Donc je pense qu'au niveau de l'éducation c'est ce qu'il faudra faire. Leneen li mooy l'aide au devoir, c'est-à-dire mairie war na mën a louer benn kër jël ay enseignants yoo xam ne c'est des répétiteurs di leen neexal parce que du nekk fay ubbi fa ñetti classes yoo xam ne c'est des classes municipales chargées de l'aide au devoir. Yooyu yëpp ay programme la yoo xam ne bu ñu jotee mbir mi mën nañ accompagner. Leneen li mooy liñ dul wax ce qu'on appelle l'alphabétisation si compétences transférées yi la bokk. Sunu yaay yi nga xam ne ñoo ne ci géej gi ne ci keccax bi ne ci groupement yi ne ci natt yi te mënuñoo bind seen tur dañ leen defal ay programme d'alphabétisation ba nga xam ne dinañ mën a bind dinañ mën a compter te dootuñu wax seen doom kaay composer ma. Et ça c'est un programme minimal, c'est-à-dire on va installer les b.a.-ba au niveau de toutes ces femmes te loolu mairie moo koy gàddu en partenariat avec soit l'État ou bien dans le cadre d'un partenariat public-privé avec d'autres opérateurs yoo xam ne privé la mais lu mu ci mën a doon rek xamal ne les moyens pour le réaliser mu ngi fi. C'est-à-dire bëgg nañu 5 ans yi ñu fiy def bu fekkee ne 100 femmes ñooy yeewoo Mbour analphabète bu ñuy wàcc 95 ya dootuñu wax seen doom kaay composer ma numéro maire mbootaay ba toog ca natt ba dootul woo élève am naan ko kaay bindal ma alamaani te loolu yaa xayti mu laan. te loolu lépp lu ci war a mën a nekk. Non jafewul c'est un programme réaliste et réalisable. C'est-à-dire que réalisme bi nga xamante ni moom ngay taxaw di wax nii. te ñu yàgg gis ni que Sénégalais yi bu ñu génnee Mbour mais Mbour mi ngi ci Sénégal la ñuy wax ñi fi yàgg a nekk di bëgg ñëpp ba ci son excellence président de la République. lu bëri ci bu doon def sondage bu la waxee nii discours bi mu doon am avant muy am la mu doon bëgg. bokkul ak bi nga xamante ni moom lay doxal wala moom la am ci jamono ji mu amee li mu bëgg. Donc ci jumtukaay yi nga xamante ni daal bëgg naa nga gën ma cee convaincre. ba man maa wax fan nga sukkandiku pour mën a wax ni lii nga wax nii c'est réalisable et puis lu mën a nekk la. xam nga yaa ngi gis xeer yi nekk ci commune Mbour. waaw léegi ñëpp dañuy toj seen bâtiment bàyyi xeer yi ci mbedd mi. xeer yooyu dañ koy dindi. léegi boo ko bëggee dindi ñun waa ngi. waaw déedéet dañ leen di dimbali. kon yow gisoo dëkk bi moom. ñi ne 11 novembre nekk Coose ak yenn quartier yi Médine ak un peu dans certains coins de Grand Mbour mais ni fa saleté bi mel yéeme na waaw loolu maire ne da koy dindi loolu c'est réaliste tey boo ñëw fu mel ni 11 par exemple nga jël 10 jeunes rek bon je bëgguma dévoiler un peu. Mais tu peux même prendre 40 jeunes qui ont 20 000 francs. Et tu l'étales dans la semaine. Mais donc dans le programme, tu mets enlever tout le gravat avec tous les débris qui sont dans les coins et recoins. Les groupements féminins, képp koo xam ne kuréelu nga maanaam am nga kuréel am nga mbootaay am lieu bu ñu la mën a fekk dinañ wax ak ministère de l'éducation nationale à travers la direction de l'alphabétisation et de langue nationale ñu yónnee ñu ay jumtukaay yu ñu leen alphabétiser loolu lu mën a nekk la. léegi diggante. non seulement c'est dans le programme de la direction
mais tamit jigéen dañ ko soxla. très bien d'accord budget Mbour mosul àgg 2 milliards. nous pouvons faire 5 milliards dès les 2 premières années. lii moom enregistré nga denc ko ba ma gañee ak jàmm. incha allah donc diggante li ñuy bind ci kayit muy plan. ak nañuy demee ba ci faisabilité bi. ci naka la ñuy mën a pare pour appliquer li ñu bind. sew boobu noonu tam. non texte bi dafa jiitu wax ci. ok état moo wax ne 9 compétences yi. jox naa ko commune. taxe ya say jóge ak nangam au prorata de tel pourcentage ak tel pourcentage jox naa ko commune. kër yi nga xam ne ñoo ne ca commune ba ña koy dagg di ko séddale jox naa ko commune waaye kuréel ga koy def ak nit ña koy composé décret bi man maa koy bind naa ko jox naa ko commune. mais kayit yëpp ngi fi il suffit juste de dépoussiérer parce que yenn yi poussière na et d'appliquer loolu rek la mbind mi moo jiitu li may wax nii. d'accord waaw mbind mi nga xamante ni moo jiitu. état la ko jox état la ko jox moo la ko jox. donc mu doon lu nga xam yaa ko moom. voilà mën nga cee sukkandiku mais aussi bu ñu ñëwee politiquement. nga gis loo xamante ni état yàgg na koo jox. mu nekk ay compétences yoo xamante ni maire yi ñoo ko moom. nga gis tam ni état bu déggoowul ak ka nga xamante ni ci wàllu parti. mu ni xaaral ma jéem a fexe sa réussite du nekk sa lu may gënal baal ma jéem laa fexe. bu boobaa ma jaxase ko ak askan wi rek. wax askanu Mbour ne leen. gis nga ni ko lu mën a nekk te yaa ngi koy sóoraale aussi. waaye bu déggoo li ma la wax bu boobaa ma jaxase ko ak askan wi. jaxase ak askan wi mooy lan mooy ko nangam ak nangam suñu jumtukaay yëpp pare na. waaye état nangam bañ nañu koo jox ndax nee nañ ci fii lañ bokkuñ ci njabootam. te loolu nag jàpp naa ni dama koy dégg nii rek. mais xalaat naa ni loolu nit ku am xel nii rek. te jiite sañu ko. dinaa dégg nag gars yi di ko wax pourtant dafa mel ni am na ci Sénégal. non mënuma ko dëggal. dama jàpp ne rek loolu. nit sañu ko. ak koo mën a nekk jàpp naa ni président Macky Sall comme moo fi nekk actuellement nii. sañul Alaaji Fallou Sylla am projet Mbour yell si war koo am Alaaji Fallou joxe la mu war a jox yëpp président ne lii du ma ko réaliser Mbour parce que moom bokkul ak man parti loolu de bés bu ma yëgee ne am na moom. la ma ca war a wax danaa ko ci wax. incha allah ndax damaa jàpp naa nag loolu amul xëy na ñun des fois suñuy këyit moo dul mat. xëy na pour bénéficier programme yi. waaw peut-être. ok incha allah dinañ ci ñëw nu mu gën a yaatoo daanaka loolu moo nekkoon pàcc bu njëkk bi ci jéem a déceler li nga xamante ni moom lañu jàpp ni que moom moo nekk les maux de Mbour donc ay solution aussi dégg nañ ko fi yaakaar naa ni aussi nekkul lu ñu toq ci ay nopp ku dul dégg yaakaar naa ni ñi seetaan aussi dinañ ko dégg pour xool et puis pour jéem a fexe yónni yàgg pour xool bis bu demee ba yàlla may ko loolu yëpp ndax loolu yëpp tam dina mën nekk c'est parce que image yi daf fi des loolu moo ñu dugal ñu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy la situation politique donc au niveau de Mbour. nga nekk doomu Mbour ba pare nga bëgg li nga xamante ni moom mooy mairie bi ñu gis ni que caution bi toll na ci 15 millions ah grand da ngay luxus wala da nga am ku lay jox te yëguma ko. waaw ay koppar nag moom yoruñu ko. man oto sax bu déggee loolu sax dama toog ba chaque man sama grand xaaral ma seet si ko ndax sama programme Promo Média baa ngi fii ak yow mën a àndal yëpp. bi may ñëw fii taxi laa jël. waaw te su may génn incha allah damay dox ba tali ba jëlaat taxi. yoruma sa oto. mais am na parti politique yoo xam ne boo demee ci ñoom wala nga bokk ci ñoom. te ñu fay seen caution ba pare te amuñu ku la gën a représentatif ci gox ba nga dëkk. pour ñu samp la fa du jafe. waaw nii rek la demee ñu waxtaan ak ku ñuy wax Thierno Alassane Sall. République des valeurs bu Thiès. ki mu fi amoon muy monsieur Maïga. mu jox ñu légalement constitué bi ñuy laaj. ñu ñëw ngir bokk ci élection yi waaye bu fekkoon ne rek fukki million ak juróom la yu may joxe man mii amaana. du ma bokk. amaana doo bokk mais léegi ñëpp xam na ni aussi politique. am vision am xam-xam am programme am na solo waaye nag am na ay koppar yu nga xamante ne nii moom moo war a mën a tax nga mën a pare pour bu campagne ba jotee nga mën a dugg génn et puis ci aada pare nga pour di joxe ay enveloppe ki tiset ak ay nuróolem. aw ma ko. naka nga mën a sukkandikoo ci ñàkk am loolu ñu jàppale la ci jox la. luy tax nga mën a dem ci mairie bi ba pare nga bëgg nii. man daal mën ngaa gañ a mairie. am na juddu bi. ndax fi laa juddoo mosuma génn Mbour à part université
ak bi ñu ma affecté Bakel te 1 an laa fa def sax matul man mosuma génn Mbour donc la naissance légitimité bi mu ngi fi am nañ xam-xam bi am nañ jikko yi te yeewoo Mbour gën maa bëggu Mbour moom mënuma koo may kenn dëkk bi sama deret la nekk sama yaay ji ma jur 1948 la juddu te Mbour la juddoo waaw sama papa Mbaye Seck muy nekk ci semence service c'était avant les indépendances déjà en 1957 il était déjà là comme infirmier Mbourwaay nag bu ñu bëggee jël pouvoir bi mën nañ ko jël à travers man bu dee li ma leen yàgg wan depuis ñu may xam école primaire école annexe CS2 lycée Demba Diop nawetaan Kayaafi nangam jàngale Diamaguène de Warang et cetera bu leen loolu doyee que les Mbourwa prennent le pouvoir à travers moi. bu dee doy leen ma xam ne doy leen ëllëg lu mën a xew man li ma waroon def naa ko li waa ji naan mon serpent est descendu il est descendu. waaw léegi. ci dégg-dégg ak ci gis-gis. su ma ko yoree nag dama def dara. yéene naa leen ko de. fekk sama jigéen yi natt ci koñ bi. ma yëkkati 200 000 may leen même bu dul politique. man ñi ma xam nañ ne noonu laay dundee. man sama poste bu feesee moom waa mbedd mee ko moom. si télé lañ nekk di wax. waaw te du ma may nit tamit di ko wax. waaw bu fekkee ne yor naa ko. moom ñu faral ma ak ñu bañ maa faral ci yam. mais su ma ko yorul nag du ma ko lépp. du ma ko ñaan. mbaax ci sa alal njàmbaar ci sa doole. je crois que c'est très important. mais léegi ba politique di politique ba léegi. ku yaakaar ci ay valeur ak juddu. pare pour jàkkaarloo koo xamante ni nii xëy na état pousse na ko jàppale ko mu am ay milliards. wala mu am ay moyens yu muy war a mën a amee yow loo amul ci wàllu koom. ban système nga yaakaar ni que moom nga war a mën a jaamaarloo ku ni mel. déjà li ma bëgg a wax rek mooy ñi may jaamaar loolu yëpp. du kenn koo xam ne damaa jàpp ni maa la gën. déedéet waaw ay ñun ñëpp ay nawle lañ. ñoom ñëpp ñi ma si xam ñëpp ay waa Mbour lañ. te li ma wax si man yëpp man ak ñoom ñoo ko bokk loolu la jàpp. xëy na kay koppar yi peut-être moo différencier par rapport ak ñenn ñi ak man ci wàllu woowu nag jàmmarloo bi jafewul ndax léegi population yi dañoo yeewu surtout jeunesse bi te man ci ñoom laa compter ak jigéen ñi ndax dëkk boo xam ne ñu ngi fiy voté depuis avant les indépendances parce que Mbour 1926 1927 fekk na mu tàmbali am organisation dëkk bu mel noonu boo fa amee programme bu dëgër boole kook niñ la xamee nit mën naa jàpp ni moo la mën fopp ndax fu ne def na fa teraanga ñu dugg ci mbañ gàcce gi au soir du 23 résultats yi génn mu màtt loxoom. yow tey jii instant bii nii boo tëddee yow donc sa néeg nga taxaw xool li nga jot a liggéey. te xam ko xëy na mu doon pour yow. est-ce que am na fenn foo mën a sukkandiku pour gis ni que daal daanaka fi mu toll nii dañuy xaar at bi si fi la rek. fii daal laa la ko non loolu du ma ko wax je le dirai jamais li am solo mooy le combat ak la manière dont tu combats mais victoire moom suñu borom moo ko moom mais gis nañ fi li ñuy wax ne daanu mel ni yaa daan waaw mais li ma xam te gëm ko man mooy su ma gañee dina bett ñu bëri waaye man du ma bett. du la bett yow déedéet. mais déjà loolu dafay indi tontu ci li nga xamante ne moom laa laaj léegi mooy maanaam. élection yi ñu jëm nii. su ma ko gañee yàlla mi ñu tiim je prends Dieu à témoin dara du ma ci bett. et enregistré ma li yow. waaw incha allah bu dara du ma ci bett wax ma yow fan nga ko teg. dara du xar baax la wala ci gisaane wala. non xar baax wala rêve la wala. xar baax est-ce que amati na dama gis ni rek Mbourwaay yeewu nañ te dañoo soxla seen dëkk bu ma nee Mbourwaa nag waxuma ñu juddoo Mbour xam nga souvent foofu dañ koy askanale waa Mbour ay yéen Mbour ku ñu wax ngeen ne dëkku feek nangam nangam waaw waaw man ki ma considéré comme Mbourwaa mooy ki nga xam ne bu tabaski jotee doo jël sa xar def si sa maal jubali sa dëkk ki nga xam ne amoo fi jabar amoo fi doom amoo fi kër xam ne bu Mbour doon lakk yow sa dara du lakk non kooku moom bokkul Mbour mais ki nga xam ne daf fi ñëw am fi kër am fi jabar di fi tabaski di fi tam xarit mais kooku waa Mbour la kooku kenn mënu koo génne Mbour am na ay mag ñoo xam ne tey jii liggéey moo ñu fen doon mais boo fi juree doom ji am fi 35 ans sa jabar faatu ñu suul la fi ku la génne Mbour
DJ moo ñëw fi ut fi kër